ayca jërëjëf mbokk réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar tey nag ñoo ngi fii kër Serigne Cissé ñoo fi dellu siwaat fi war a waxtaan ak moom bi ñu fi gëjeeg léegi yàggul macha allah yaakaar naa ne nag waxtaan bi tey li koy ëmb dina bëri waaye laataa loolu rek dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo mbokk réew mi ak bitim réew bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma innaka tahlamu sihra wa halaniyati faqbal maghfirati wa tahlamu ma fi nafsi faghfir li sunubi allahumma inni as'aluka imanan yubasiruni qalbi wa yaqinan sadiqan hatta akhlamu annahu la yuhsibani ila ma katabtu alayhi wa ridan biman qasabtahu li yasal jalal wal ikram rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk yu baax yi yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Gaston Production fu waaye mën a toll ak koo mën a doon jàppal ne jox naa la sama loxo xol di la nuyu nuyu bi gën a sakkan gën a yell làmboon a jàmm làmboon a xéewal muy ban baatub asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. macha allah ma ànd cee nag taal bépp Serigne Saliou bàyyu Serigne Saliou macha allah mooy Modou Anta sans frontière. macha allah ñu ngi lay nuyu baax di la jox sa cër sa wàccuwaay bismillah. macha allah sëñ bi tey ci seet la ñuy njëkkee. seetu loxo lañ doon wax. waaye tey daa mel ne ñu ngi ñëw fekk la nga yor benn table def ci li nga xamante bi nii mooy suuf. sëñ bi lan nga ñuy wax ci lii ban façon seet la. lii boo ko déggee mooy wàll ram la. ramlu ok xam-xam yi nag lenn mayewul ko lu doon njàng gëstu. Serigne Cissé mu Serigne Babacar dafa judd ci askan woo xam ne xamewuñ lu dul xam-xam. te damay wax ci samay waxtaan ba léegi ne damaa toll ci njàng di jàng. ndax fa tabaarakallahu képp ku miin a dégg Serigne Cissé mu Serigne Babacar. xam nga ko ci xam-xam. ci wàllu seet nag képp ku ne xam na ne yow mi bëgg a seetlu di ma seetaan ci Gaston Production. yaa maxsaral jinni wal insi in istata'tum an tanfusu min aqtaari samawati wal ard miim xaram dellu miim deel muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yow mi bëgg a seetlu fotol ma sa loxoom ndeyjoor bii rek nga yónnee ma ko bu ñu la liggéeyee dinaa la ko wax bu la cat jàppee dinaa la ko wax bu la rab jàppee dinaa la ko wax lu mën a nekk ci sa jëmm ba tax sa mbir doxut boo fotol sa loxo bi yónnee ma ko ma wax la ko ba ci ram la bu ma la tiimalee ram la danaa xam sa biddiw ni mu taxawee baax na danaa xam sa tabihan lan la danaa xam yan sarax nga war a génne te loolu li ma koy may bu ma tiimee loxo bi dinaa ko xam bu ma la ramlee ci suuf si dinaa ko xam bu ma la seetalee ci ndox dinaa ko xam ndax ñetti xeetu xam-xam yi ba ñeenteel bi di téere bi ñuy wax sayar ja ñu ciy seet buñ ci seetee danañ ci seet ba génneel la ci sarax yi nga war a def ak yan mbir lañ la war a defal te buñ la ko defalee say mbir baax macha allah ndax jaami yàlla yi fi ñu rawantee du lenn mooy nit kii dafa xam li mu war a def di ko def waaw kii xamul nag li mu war a def li lay xam loolu li nga war a def nag seet moo lay orienté mooy orienté sëriñ bi mooy orienté ki nga xam ne it daa bëgg nu ñaanal ko waaye ki bëgg nu ñaanal ko mu xam ay saraxam xam ay mbiram day foto loxo nday jorom yónnee ma ko bu bëggee ñu defal ko ram lu ñu defal ko ram lu bu bëggee ñu seetal ko ci ndox ñu seetal ko ci ndox bu bëggee ñu seetal ko ci sayar ja it ñu seetal ko ci sayar ja insha allah bu soobee yàlla macha allah buñ jógee ci seet ñu ñëw ci fatu ubbeeku sëñ Modou jërëjëf damay wax ne fatu dafa am waaw loo xam ne day ubbi jaamu yàlla bi bañ leer ne kii nit ku ubbeeku la loolu dafa am ni caabi di duggee ci kànnaar ubbi kër gi sangat noonu la war a ubbee jaamu yàlla bi yow mi may seetaan nag Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne bërki démb ci émission bi ñu mujjee dama la wax ne inaa fatahnaa laka fathan mubiinan nasru minallahi wa fathun qarib isa jaa nasrullahi wal fathu Serigne Cissé ne lii kenn xamul lu mu doon ci ubbeeku alam nasara ñëwagut fa tabarakallahu te waaye sangat bu neex rek boo ko bëggee goo xam ne boo ko laalee yàlla ubbi la insha allah fexeel jël butéel bi nga koy sangoo boo koy sangoo insha allah bu soobee yàlla dana la ubbi ba ñëpp xam ne kii nag ubbeekum ci jëmmam ndax loo dugg yàlla dana ko barkeel li ma lay wax nag alquran ju sell la macha allah turu yàlla wu sell la lanu liggéey ba mu pare ñu sol ko ci ay butéel di ko jox jaam yàlla yi ñi koy jël ñëpp a ngi sant yàlla nag la tax nuy sant nag du man waaye lépp yàlla borom bi subhanahu wa taala macha allah beneen butéel bi tamit sëñ bi borom butéel bi dafa am lenn ci jaami yàlla yi ñoo xam ne ñii raba tax mënuñoo am xaalis cey rab ñii raba tax mënuñoo am jëkkër ñii dañu leen a liggéey ñii cataleen jàpp butéel bi ci ñetti mbir yooyu lay dox macha allah bu fekkee ne dañu laa liggéey ba mënoo am dara jëlal butéel bi nga sangoo ko
bu fekkee ne cat dalaa topp jëlal butéel bi nga sangoo ko bu fekkee ne dañ la am rabit bu la yàqale jëlal butéel bi nga sangoo ko ndax waradallahu lasina kafaru bi xaysim lam yanalal xayra ba ila axiri sëriñ si mu sëriñ Babacar ne ay mbir yu yéeme moo nekk ci butéel bi ki ko sangoo dana xam ne sangoo na gàllaaj bu bëri doole boo xam ne lépp lu mu fekkoon ci yaramam lu ci bokkul bu ko sangoo ca saasa lépp dana dëñ insha allah bu ànd ak dogalu borom bi subhaanahu wa taala macha allah foo mën a nekk ci àdduna nag gàllaaj ga mën na la faa fekk insha allah macha allah beneen butéel bi aussi tam waaw butéel bi moom mooy ñi nga xam ne après tabaski bi moom waaw tabarkàlla àll bi neex na waaw bii mooy mbégteem kër gi mooy ñi nga xam ne dañoo am soxna te mënuñ ci seen soxna dara loolu de bëri na ci réew mi waaw kii awraam mu ngi dem kii awraam mu ngi nooy kii ndoxu mën niyum fi mu toll woyof na ba mën a tut ci jigéen dara sëriñ si mu sëriñ Babacar ne garab gi amul benn effet secondaire ki koy liggéey nag sëriñ si mu sëriñ Babacar garab gi boo ko jëfandikoo da nga sant da nga yëg te da nga xam ne laal nga garab goo xam ne am na njëriñ lool ci wàllu néegu sëy bi insha allah sëñ moom macha allah sëñ bi ci wàllum këyit parce que bari na ñoo xam ñii ci gaal yi la ñu jaar sëñ bi ñii ci yoonu suuf bi la ñu jaar te ñooñu essane ni problème mu këyit kese lañu am sëñ bi waaw loolu bari na dafa am ñoo xam ne dañoo daj lu ne ci tukki mi ñii seen yaay yi sonn nañ ñii seeni mag sonn nañ coono bu nañu daj sëñ Modou Anta am na loo xam ne boo ko waxee nit sax mën naa catu boppam laay dëgg la waaye yow mi nga xam ne da nga am problème ci réew ma am fa problème mu këyit wala nga nekk ci réew ma jaaxle wala nga jaar ci micro bi jaaxle jëlal boobu numéro nga woo ma man sëriñ si mu sëriñ Babacar bu fekkee ne problème mu këyit nga fa am bañ na dañ laa bëgg a génn dëkk ba fexeel rek dégg ma woo ma man sëriñ si mu sëriñ Babacar macha allah léegi tey ma teg la ci yoon woo xam ne alxuraan day wax ne fa inna mahal xosri yusran laay dëgg la inna mahal xosri yusran day am fa inna mahal xosri yusran am waaye jafe-jafe bu yàlla teg nit bu fa inna mahal xamee yusran mën naa ñëw wallaay dëgg la jafe-jafe boo gis yàlla teg ko jàmm bi boo xamee yoon wa ngay jaar rek fal wallahi léegi tey yomb-yomb ñëw ci sa kanam macha allah waaye ku nekk ci diaspora bi ak koo mën a doon nga am jafe-jafe rek fexeel yëkkati numéro boobu nga woo ma man Serigne Cissé mu sëñ Babacar damay wax ne mbiri kayit ak jaaru bu ma ci ñemee nit amee dara man la boo ma joxee lii ma defal la lii sante naa ko kër maam Khalifa Niass macha allah këyit moom boo ko bëggee bu ma amee liibaru tàndarma man Serigne Cissé mu sëriñ Babacar liggéey turu yàlla wi may liggéey ba pare yëkkati tàndarma ji joxe ko insha allah foo mën a nekk yàlla jox la këyit ak koo mën a doon nag macha allah ci barke Seydi Aboubacar Si insha allah macha allah wàllu jaaro nag yaa ko fi junju sànq te sëñ bi jaaro yi tamit bari na lool jaaro yi bëri na sëñ Modou waaw waaye xaqiiqa bee ci jafe bii dëgg bii dëgg man nag lenn lu ne fa ma ko jëlee mën naa la ko wax jaaru bu wér bu ma ko amee boo xam ne boo ko takkee di mos comme ñëpp maa ngi ko jëlee lew na ñaseen kër maam Khalifa Niass di mos di muuñ di mos di muuñ boo ko bëggee rek Serigne Cissé mu sëriñ Babacar ne woo ma boo ma wooyee dinaa la jox jaaru boo xam ne boo ko takkee yàlla dana ubbi sa mboolem buntu wërsëg insha allah bu soobee yàlla macha allah sëñ bi wàllum place nag parce que am na ci place yoo xam ne dina rafet lool waaye jaay ma du am may ma du am daggal ma du am sëñ Modou wasamaay saati bureau ji yow mil ma xoodi waaw boo xamee ni nga koy liggéey yow mi am place te sa place ba nit du fa ñëw wutal ma bopp golo nga fekk ma fii man sëñ Cissé laa ilaha illallah ma am lu mën a liggéeyal ci wasamaay saati bureau ji ñu sox ko ci bopp golo nga sul ko ca place ba insha allah nit ñi danañ fa ñëw bëgg a tiit ak koo mën a doon da nga am place ba nit ñi ñëwuñ fa demal ci leen jënd fa bopp golo indil ma ko ma am lu mën a liggéeyal ci wasamaay saati bureau ji soxal la ko ci bopp golo foo mën a nekk nit ña dajeef ak koo mën a doon insha allah beneen bi ci topp kaaraange tamit parce que place bu amee tamit kaaraange mën na am bala fa saay saayee jaar mag ñi dafa am lim buñ ciy liggéey ci alamtara ak tabat bu fekkee ne da nga bëgg a aar sa bopp aar sa place bu ma amee poftan 129 xobu poftan ma liggéey la kaaraange goo mosu teg sa bët bi nga soxla ci sa ndey ak sa baay ba léegi macha allah li ma soxla ci alamtara ma am ko ci tabat war naa ci yàlla bu ma ko liggéeyee ba pare jox la ko nga jëfandikoo liy dem ca place ba dem ca place ba liy dem ci sa jëmm dem ci sa jëmm ku la liggéey bu tëdd ci biir suuf ma dagg sama kurus man sëñ Cissé mu sëñ allahu akbar wallahi ilhasim li ma lay wax nag tabat moom kenn ku ne xam na ko mooy li ma doon wax ci waradallahu lasina kafaru bi xaysim ku ne xam na la muy dox ci wàllu tasxiir ku ne xam na li muy dox ci wàllu waaye li ma lay wax nii mbir la yoo xam ne daal boo ko jëfandikoo ci sa jëmm
da nga xam ne jëfandikoo nga bagage yi mag dëgg incha allah bu soobee yàlla. macha allah sëñ bi bala ñoo ñëw ci wàllum làmb. tey dafa am ñoo xam ne bu ñu yeewoo seen yaram yi day metti lool. sëñ bi ñu mel ni ñun fanaanee dóor ba bët set. loolu lan moo koy waral. dafa si am ñoo xam ne lenn le ngelaw dana ko def di manifesté wu ci sa jëmm. foo déggee ne jant baa ngi wàcc nga commencé tayal nga mel ni mbër mu jekku di fudd rek. di bajjantu. loola ngelaw dana ko def waaye sëfit dana ko def. yooyu nag bu dajee ci sa yaram sëriñ si mu sëñ Babacar ne fexeel seet si ma boo ma seet si dinaa la jox bagage yoo xam ne boo ko jëfandikoo ci diirum ñetti fan. da ngay sentir ne sa yaram wi day woyof dana féex loo ci doon yëg ci lu ci bokkul insha allah dana dëñ. bu soobee yàlla. macha allah ndax wax day ànd ak signateur. ab enveloppe bu ñu ko kiiyee dañ ciy dóorub kase. waaw kase bi yàlla mi nag la ñuy jël insha allah. bu soobee yàlla. macha allah loolu dara du ko dindi bu soobee yàlla. macha allah sëñ bi Franc ñibbisi na coow li bëri na am seen génn interview bu yàggutoo. moo dàq bëre moo dàq def dégâts moo man Franc moo ëpp doole. loolu yëpp dëgg la waaye yàlla na ko Franc daan rek. sëñ bi am seen mën naa bëree. Franc am na combat de. am na combat lool. dafa am loo xam ne mooy la sëñ Bay Jaxate waxoon wala sëñ Moussa Ka. am na loo xam ne ku la ko yombalal boo ko ñàkkee moo la ko xëñ. walaay dëgg la. am na loo xam ne. nit di dem ci xare nga naan ko xare ba ñetti bala fay dem boo demee gañe nga xare ba bu fa dee yaa ko rey. Franc bis la am te xam ne am na bis. bis ba nag Serigne Cissé amul ci lu dul tàllal ay loxoom. sëñ Cissé amul manut waaye kenn laay wax ak mooy borom kullillahumma maalikal mulki. tuuti mulka bi man tasaa ba ila axiri. Serigne Cissé kooku la tàllalaat ay loxoom. di ko ñaan di toroxlu di ñaan yàlla. na ko xam dun jàmm bu xeeboo ngi nii sukk ci sa ron. faqiirun ku ñàkk ngi nii taxaw ku lott ku mënu dara mu ngi nii taxaw ci sa bunt bi yow yàlla. di ñaan le 3 août. yàlla yow rekk fa man dara. yàlla yow mi fa man dara. dimbaleel ma Franc musalal ma ko ci borom fas gu bon borom xalimba gu bon borom kurus borom tuur borom fas ñii ñëpp yàlla nga ma ci musalal Franc ba le 3 août yàlla may ko ndam. sëñ Cissé du maye de yàllaa lay may yàlla la yàlla may. macha allah. sëñ Cissé mayewut amut yàlla yow mi am te mën a maye yàlla mayal ma Franc ndam. macha allah. maa ngi koy ñaan yàlla aw ma yàlla ma daan ñaan mooy may rek moom laay ñaanati mu may ma. macha allah yàlla na ma yàlla may. yàlla kese. yàlla na ma yàlla may aw ma manuma yàlla mi am ta man. yaa ngi dagaan de. maa ngi yàlla lay dogal. tey sëñ bi. yàlla mi dogaan te am. moom laay tàllalaat samay loxo rek. dénkaat lépp yàlla di wax ne Franc lu mën a xew daal yàlla yàlla doon sa ndimbal. macha allah. fi may jeexale yow nag combat bii gars yi nee nan mystique gi bari na sëriñ sax ñi ñu ko muy le 19 Ada Fass ak Liss Ndiago. sëñ bi combat boobu de. yàlla def ci sutura te mu jeex ci jàmm. sëñ bi lan moo tax maaraay ñi ñu combat bi. waaw xam nga combat bi lu ne mën na caa xew. damay wax ne wàllu physique yi te des na sëñ Cissé xamul ci dara. waaye daal gàllaaj gi ma ciy xeeñ neexul ma. gàllaaj gi may xeeñ ci biir combat bi. te konte benn bari na de. tënkuwante dana ci am waaye gàllaaj gi may gis ci biir combat bii man jaaxal na ma man sëriñ si. mbaa ay fitis du ñëw ci làmb ji. lu ne mën na faa ñëw. boo gisee nag man moo cee sori ni ma toll ci làmb la. waaw ni ma toll ci làmb la. moo tax foofu rek laay wàccee kàddu yi sëñ Modou Anta waaye li ma ciy gis lépp bu ma ko waxoon dana yéeme trop. da nga cay gis maanaam lu ñu gisul. parce que yéen a gisul xam-xam nit dana ngem mu mbër di ko yóbbu estaat te li ma ci gis yow gisoo ko. billaahi barke Seydi Aboubacar Si. waaw ndax Modou Anta. bu suuf si demee ba sedd. Serigne Cissé ci siyaage bi lay wàcc. yor kurusam. di liggéeyal yàlla bu ma tëddee lu baree bari luy xew. wax ma ne danaa gis lépp waaye dana am lu ma yàllay wan man sëñ Cissé mu sëñ Babacar. bu ma liggéeylee yàlla. bañ julli soo ba ma tëdd. balaa bët set lu ci bëri luy xew yàlla dama ko dee xamal ci biiri nelaw. macha allah. yàlla nu yàlla boole dimbale te def ci réew mi jàmm. wasalaamaaleykum. jërëjëf sëñ bi.